الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وصلواته وتسليماته على من أنزل عليه ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وعلى من تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. أما بعد mbokki jullit yi ñu ngi sant yàlla di julli ci ngën ji mbindeef yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam di fàttali suñu bopp di leen fàttali dénkaane borom bi ci alquraanul karim jëm ci mboolem ay jaamam te mooy ñu ragal ko, ñu taxaw ci jëfee ay ndigalam suñu kem kàttan, taxaw ci daw ay tereem te sori ko. ginnaaw loolu mbokk yi xam ngeen ne ñu ngi ci weer wu màgg bokk ci weer yu warmaal yi muy shahru muharram. buñ ci génnee insha allahu war a dugg ci weer wu tudd safar wala fi di ko tuddee digg. safar nag di weer woo xam ne arab yi jamono ji lislaam di wàcc ak la ko jiitu ak ñenn ci ñoom ginnaaw wàccu lislaam ba jantu tey ñenn ñi dañ koy gaafal di ci wattandiku ay mbir. moo tax ñu bëgg a fàttali taxawaayu jullit bi ci mbir yu mel noonu, tàmbalee ci fàttali ne weer wi di safar ay xew-xew yu màgg yu rëy dajee xew ci lislaam. baatu safar nag wax nañ ne arab yaa ngi ko jëlee ci asfar safra, ndax weer la woon woo xam ne bi ñuy tudd weer yi jamonoom day tombe ak nawet jeex na, gàncax yi wow na, xobu garab yi naatoon yépp a ngi soppeeku mel ni luy mboq. ñu ne déedéet weer la woo xam ne turwaa yi bàyyee ko ci sifru gii firi dara lu doonul dara. comme dul xijja muy tabaski dañ daan dajee màkk daan xumb lool, naka noonu muharram, waaye dul xijja ak dul qaada ma ko jiitoo muharram yëpp nekkoon weer yu normal kenn du ca xeex. dëkk yi daan xumb, rawat na barab yi ñu daan warmaal lu mel ni Kaaba ga. bu safar jotee nag mu mel ni weer yu normal, weer yu ñu doon wattandiku xeex jeex na, ñëpp dañuy jóg gàddu seen gànnaay nekk ci xeex yi. kër goo dem doo fa fekk kenn, mel ni kër ga kenn nekku fa. danañ baatu safar foofu la cosaanoo. am ñu wax sax ne mi ngi bàyyeekoo ci kuñ masa songu wala ñu daje yow ci àll nga nekk ci tukki, ñu jël li nga yoroon duñ la bàyyee dara, duñ lay bàyyi daal day fekk sifru, maanaam yorotoo dara, loo amoon nangu nañ. wala kullin weer la woo xam ne cosaanul gaaf giñ koy gaafal foofu rek la jógee. comme weer yu ko jiitu dañ daan toog juróom-ñeent fukki fan yoo xam ne kenn du xeex, ñëppay am jàmm. te ñu bari ci jamono jooju seen dund, seen fàgguwaayu alal moo doon songu ay nit, xeex ak ñoom, rey leen, nangu seen alal. bu weeri jàmm yooyu jeexee nag songante yeeg reyante yeeg nanguwante alal yi commencé, ñu gis ne kon weer la wu mett ci ñoom, ñu gaaflu ko. waaye dema dem ba boole te yeneen ak yeneen ba xew-xew yeeg yi xew ci dund bi yu baree bari daawuñ ko nangoo def ci weer woowu. loolu ay jeexitam a ngi des ba tey
am ñu ko def muy weer woo xam ne duñ ci fas ab sëy duñ ci céetal duñ ci def nangam ak nangam ak nangam waaye dañu xam ne sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi di safar ci la denc sayyidatuna Xadija radiyallahu anha te ab sëy mënta barkeel ba gën a barkeel diggante boobu kon yonent bi jël na ci soxna benn waaye may na ci doomam ki gën a ràññeeku ci ay doomam sayyidatuna Fatima radiyallahu anha ci weer wi la ko may sayyiduna Ali ibn Abi Talib muy sëy bu barkeel moom it boo xam ne surafaawo yi askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga ci xam ak ñi nga ciy dégg jàpp ci la ñu cosaanoo kon dëgg-dëgg yellul ci jullit muy gëm ne weer wi kenn waru cee fas ab sëy wala kenn waru cee céetal ndax buñ doon xool mbooleem pas-pasu sëy yi gën a màgg ci lislaam yaakaar naa ne ñaar yooyu du bokk na ci gën a màgg weer la woo xam ne jullit ñi suñ borom defal na leen ci ay ndam xare bi njëkk am ci lislaam booy jàng taarix ci atum ñaareel ca gàddaay ga muy xaswatul abwa ñenn ñi di ko tuddee xaswatul waddaan ci weer wi la amoon fukki fan ak ñaar ci weeru safar da yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn ànd ak lu mat fanweeri gawar ñuy dem lu mat ñaari téeméeri kilomètre ak juróom fukk bàyyee ko Madina ñoo xam ne ñëpp ci ay muhaajiroon lañ dem ba abwa dem ba waddaan doonte dajewuñu ak noonu yeleen taxoon a jóg xeex amul waaye fekk nañ fa aw nit signé ak ñoom jàmm wante ak ñoom signé ak di dimbalante ak ñoom ginnaaw loolu ba ca weeru koor wa la xaswatu badrinil kubra door a taxaw beneen xare bu ràññeeku lool ci lislaam muy fatxu xaybar dëkk la woon bu mag bu soriwul Madina Munawara lool ay yahud dëkkee woon ko mu doon dëkk bu bëri alal waaye yonent bi mu gàddaayee ñëw Madina dafa amoon ñaari jafe-jafe benn bi mushkila daaqiliya la maanaam jafe-jafe boo xam ne mi ngi ci biiram ay yahud yu mu dëkkal doonte bëgg naa jàmmoo ak ñoom woo na leen ci jàmm signé na ak ñoom këyit yu leer waaye yahud yi ku ne xam na ne ay warkat lañ mosuñoo yéene jàmmu lislaam ak ñooñ lislaam moo tax pexe mu ne def nañ ko ngir lor yonent bi ak jullit nii beneen jafe-jafe ba di jafe-jafe biti mooy noonam yële mu bàyyi woon màgg ak yeneen biir ci ay arab ak ñi dëkkoon ci tund woowu ñu leen wër te noonu leen bi nga xamee ne nag dem nañ ba sulxul xudaybiya ca juróom-benneelu at ci gàddaay gi yonent bi signé na ak waa màkk ñu wér ngànnaay yi ci la am fiixu nag mën a lijjanti Madina ak li ko jege yépp ba saafara jafe-jafe bi benn yoon yahud ya fa nekkoon te fetteerlu génne leen dëkk ba waaye dem ci seen dëkk bu mag boobu muy Xaybar doon dëkk bi gënoon a am doole ci ñoom biñ gënoon a yaakaar tabax fa ay tata yu mag yoo xam ne jàpp nañ ne bu ñu fa jógee kenn du leen mënal dara sallallahu alayhi wa sallam waaj booy jàng taarix da ngay fekk ne ànd naag lu mat junneeg juróom benn téeméer ci ay saxaabaam ñu yor ngànnaay dem Xaybar goo xam ne ña fa nekkoon te yor ngànnaay mën a xeex mat nañ fukki junni waaye amoon ay tata tàmbalee ca xisnu naa'im jullit ñi jéem nañ ay fan mbir ma jafe bés yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne suba danaa jox drapeau bi ku bëgg yàlla ak yonent bi ku yàlla ak yonent bi bëgg ci moom la yàlla di ubbee Xaybar ba mu xëyee sahaaba yépp teel a xëy ñëw nuyu ko toog ku ne bëgg mu jox la drapeau bi mu laaj Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ñu ko daa wànnentu ba ay bëtam xaw la mën a gis mu ne na ñëw ba mu ñëwee ci la ñaan yàlla saafara ay bëtam ci saasa mu jox ko drapeau ba xamal ko ne xeexal ak ñoom ci woo leen ci kalimatu tawxid xamal ko ne yàlla jubalee ci yow kenn moo gën koom-koom ak alali àdduna yépp waaye ca la waxoon wa abdu siwja ne allahu akbar xaribat xaybar ràpp na bés ni gi tey bi xeex bi tàmbalee benn jàmbaar ci yahud ya moo jóg ne jullit ñi ku ñemee na ñëw léewtoo ak moom muy Murhab Seydina Ali léewtoo ak moom ray ko te nam gën a mettee xeex ba tàmbali ñu ubbi tata jooju jàll ci beneen tata xeex ak ñoom ubbi ko ndax yahud yi amoon nañ ca Xaybar tata yu limu bokk na ca Naim bokk ca Asaabu ibnu Muaz bokk ca tata ju ñuy tuddee Bani Abil Xuqayq naka noonu tata ju tudd Wateex ak Sulaalim ak Xamuus tata yu bari yenn yi alal ju bare fa nekk yenn yi ay ngànnaay waaye lu ci ne dëgëroon na dëgër bu toll ni yaakaaruñ ne benn noon mën na leen faa fekk ànd ak jullit ñi ci ndimbalul yàlla
ubbi nañ mboolem tata yooyu màng nañ mboolem alal ya nekkoon Xaybar génne nañ yahud yi ci dëkk yooyu ba jafe-jafe bi jullit yi doon jànkuwanteel mu nekk ci seen biir wala mu jege leen wër leen loolu moom féete na boor saafarawu na te loolu yëpp borom baa ngi ko dogalee ci weer wii di weeru Xaybar kon du jaadu mukk ñuy wax ne maanaam weer wi ñuy wax weeru safar du jaadu mukk ñu di ko gaafal gannaaw boo xamee ne borom bi defal na ci lislaam ndam yooyu xare ba njëkkoon muy Abwa jullit ñi perte wuñ ci kenn waaye xare bii nga xam ne mooy Xaybar jullit ñi bi ñu jeexee fukk ak juróom-benn ñoo ci shahid yahud ya la ca shahid mat na juróom-ñeent fukk ak lu tegal ci waxi muarrixuun yi te fa xare ba jeexee yëpp mooy jullit ñi am nañ ndam ci seen kaw kon weer la ci weer yàlla yi jullit bi dafa bokk ci ponki gëm Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngale ko boole ñu jàngale tawxiid jàngale ko al imaanu bil qadaa'i wal qadar jëlee ko ci alquraanul karim jëlee ko ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax gëm ne weer wi dafa gaaf ba ku ca def nangam dalay dal loolu dëgg-dëgg nit ñi war nañ koo weesu war nañoo raxas seen bopp yi ba setal ko ci xeeti pas-pas yooyu te xam ne li wér te wér rek mooy li alquran jàngale amut musiba muy wàcc ci kaw jullit lu dul ci ndigalul yàlla coobare yàlla jamono ji yàlla bëggee wàccee ci yow musiba bu àdduna ak li ci biiram daje woon bëgg laa fegal musiba moomu lott nañ ca waaye bu yàlla nammul ci yow musiba àdduna ak li ci biiram mënuñ la koo teg kon faw ñu nangu te gëm dogalu bi yàlla dañu ko alquran jàngalee maa asaaba min musibatin illa bi idnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bi kulli shay'in alim